ñaari mbeul yaangi lewato trema fete ndejor boy walu fete chamoy trema memna trema memna trema ak boy walu ñu ngi lewato trema mi ngi fete ndejor yon ngembu lu ñuul boy walu fete chamoy trema dourname dalul trema waccina trema ak boy walu trema ak boy walu trema ak boy walu trema mi ngi jema accélérer boy walu ñaari mbari trema songorame ciongu bi baxul boy walu sali nako ben april mais dalul trema ak boy walu mi ngi fété chamoy trema fété ndé jor trema ak boy walu trema jël na tank bi trema jël na tank bi trema tak nako trema tak nako trema tak nako trema war nako ndambo trema war nako ndambo trema war nako ndambo trema war nako ndambo trema dan na boy walu trema dan na boy walu da ko dej trema dan na boy walu jël bu set wetch waaw supporter ya supporter ya supporter ya